أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب البيت والعجب منزل الوحي والآيات والكتب بدأت نسمي بالحمد لله مفتتحا كما أتى في افتتاء السكر والخطب وبالصلاة على الهادي أصرفه محمد أشرف الأحراب والعجم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نويل وقلبي أرشدا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara day jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke alxalifatul am li taifatul muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. di ñaanal Cheikh Abdoulahi yàllaay buur xalifab Sëriñ Mamoor Jaara borom saam sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. mbokk yi ñoo yéen seen YouTube bii di Fàttali TV ñu desuwaat ak yéen seen ñaareelu édition ci waxtaane gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam ndax xam ngeen ne ñu ngi ci weeru rabiatul awal muy weeru gàmm te buñ nee gàmm xel yépp day dem ci gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam tey nag ñu nekkaat suñu beneen numéro waxtaane kan yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko ànd ak sunu xarit sunu mbokkum taalibe muy Cheikh Serif Bamba Kara niñ ko ànd ak moom ci plateau yi am solo yi waxtu nekk muy génne xam-xam boo xam ne nit ñi danañ ci jariñu kon dañ koy bàyyi rek mu présenté wu nuyoo ñu fas yéenee tàbbi ci biir waxtaan wi insha allahu rabbi. aouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man ittaba'a siratahum bi ihsanin ila yawmiddin wa radiyallahu an ash-shaykh al-khadim al-qa'il mawliduhu mu'azzamu mubarakun muhtaramu ta'zimuhu yanhatimu ala zawi taqaddumi waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. mbokki waa Fàttali Suñu Diine TV ñu leen di nuyu te itam ñu leen ziar di fas yéene ànd ak yéen rek ci ñaareel jotaay ci gàmmu gi tey nañu fas yéene waxtaanee ngëneelu gàmmu ak yi ci aju incha allah fas yéene ko ànd ak Serigne Sidi kon ñu delloo la kàddu gi rek incha allah. barakallahu fiika Serigne Serif Bamba Kara ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di la gërëm ci ànd beeg yow émission bi. mbokk yi xam ngeen ne keroog ñu ngi bàyyee woon ci ganek àdduna gën gi mbindeef alayhi salaam ci atum 571 ci miladiye di atum ñay yo nga xam ne ni ñu leen ko nettalee ku ñuy wax Abraham moo waroon ay ñay di bëgg na dikk na day mag bu kaaba gi looloo tax ñu tuddee ko atum ñay ya waaye yonent bi alayhi salaam dikkoon nañ tamit Cheikh Serif ci bi mu ganee àdduna soq sadri boobu ñu ko def bi mu amee ñeenti at mooy opération boobu ko Jibril ak Mikaayil defoon. Jibril bi mu paree daan ne mu wax ne yonent bi moo ko nettali nee na dafa wax ne biñ ko opéré ba pare ba raxas ko ba defaraat ko dañ ko wax ne ko peese ko ak fukk ci xeet wi ñu peese yonent bi ak fukk ci xeet yi mu gën leen a diis. mu ne ko peese ko ak téeméer ci xeet wi mu peese ko ak téeméer ci xeet yi mu gën leen a diis. mu ne ko peese ko ak junni ci xeet yi ñu peese yonent bi ak junni ci xeet yi mu gën leen a diis. mu ne ko boo ko peese woon ak waa àdduna bi yépp moo leen a gën a diis kii mooy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne kon loolu mooy jàngale ne ginnaaw bi ko suñu borom sàkkee tudd ci moom ay jikko yu rafet ba tagg ko ci innaka la'alaa xuluqin azim ba suñu jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba andi ci ay buntu yoo xam ne daf ko way di melal jikkoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mu nekk nag buntu bi yàlla ci kaw suuf ndax doomu aadama bi mënul dem mukk ci yàlla te jaarul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye jaarul ci diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax liggéeykatam ba na ma ko sàkkoo ca yàlla moom yonent bi raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdallahi nee na yàlla yonent bi moo sàkku ca yàlla man Sëriñ Tuubaa ma ñëw nekk ab liggéeykatam ba suñu boroom nangul ko Sëriñ Tuubaa ñëw nekk jëwriñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye Sëriñ Tuubaa bi mu nee bëreet fan la jëm dafa ne bëreet na dann boroomam xamal ko ne fii ngir nga ñëw ci man wenn yoon rek moo am benn escalier rek moo am te faaw da nga ciy jaar doog a ñëw ci man
mooy lan dallani allahu ala muhammadin wa gaadani muhammadin li samadi faaw da ngay jaar ci sama yonent bi doog a ñëw ci man waaye Sëriñ Tuubaa ñëw di liggéeyal yonent bi di ko liggéeyal yonent bi jàpp ci loxoom yóbbu ko ci boroomam muy dallani allahu ala xayril wara wa gaadani xayril wara misil wara kon léegi dem ci yàlla ga ca gën a mat sëkk-sëkk mooy yonent bi jàpp sa loxo yóbbu la ci yàlla Sëriñ Tuubaa yonent bi jàpp ci loxoom yóbbu ko ci yàlla waaye Sëriñ Tuubaa ak pas-pasam ak bëggam yonent bi nga xam ne bëggul dara soxlawul dara yittewul dara lu dul gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam waaye nag dikk di liggéey ba yàlla tegtal ko boppam dallani allahu ala llaahi bila taxaruri wumri taxabala léegi sunu borom moo ma tegtal sunu borom ci loo xam ne du ma ci waru te itam du ma ci juum mukk kon moom noonu la nekke woon nekk jëwri ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi comme ni ko sunu borom tagge Sëriñ Tuubaa wax ko ci lu bari nga xam ne tey soo bëggee ma yàlla nee na soo bëggee ma bëgg la da ngay bëgg yonent bi waaw boo bëggee ma bëgg la da ngay bëgg yonent bi qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni da ngay bëgg da ngay boo bëggee ma bëgg la da ngay bëgg yonent bi Sëriñ Tuubaa wax ko ci mbidaad yi mooy bay di mu tënke mbidaad yi man yuti rasula faqad ata Allaha ngir topp yonent bi mooy dëgg-dëgg topp yàlla kon ngir nga am dara cër ci yàlla wala nga jege dara ci yàlla faw da ngay topp yonent bi moo tax bi mu dikkee ci jamono taxyir xam ne yonent bi alayhi salaam rek ci nga mën a jaare mooy escalier bi nga xam ci nga mën a yéeg pour dem moo tax bi mu dikkee nga dégg ay bayt yi mu wax ci raaya zulman tuhib wa in satat bika daaru wa alamin duni sahlun wa awhaaru laa yam na annaka bu'dun min siyaarati inal muhibba liman yahwa sawaaru nga xam ne bëgg na yonent bi bëgg koo xamante ni ji amu ci sago waaye dafay wax ne ki nga bëgg donc war di siyaare ji ak lu këram sori sori ak lu mu bari ay montagne donte dafa mel ni suuf mu tane Sahara xëy na sooy suuf yu montagne xëy na da nga yéeg lu mu sori donte da nga yéeg ci ay garab di wàcc sax dangaa war a dem dangaa war a jëfandikoo sawaar xam nga sawaar mooy ki nga xamante ni ji tey da ngay dem ak a dikk dem ak a dikk waaw da ngay dem ak a demaat tey damaa bëgg Cheikh Serif Bamba Kara mooy sama sëriñ waaye Cheikh Serif kat sawaar laa ci moom kon weeru dee wala ñaari weer yi war na maa dem siyaari Serif saahir nag mooy ki nga xam ne day toog at bu jot nga dem comme ñun niñ koy defee ñàkk pëseef waaw du at mu jot ak ñu dem Touba siyaari sëñ bi jox xob jinni waaye déedéet dafa wax ne ki nga bëgg da nga ko war di da nga war di baagante di dem ak a dikk di siyaare di dem ak a dikk Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi alayhi salaam ba tax mu ne moom kat waaye bëgg na ko waaye mënu koo siyaare bi kon bu ñu delloo tey ci ni mu ko doon toppee ak ni nga xamante ni ji noonu la ko bëggee woon ba tax mu jël dundam gi yépp jox ko nga xam ne yoonu yàlla ci kaw suuf mooy jàpp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon bu ñu andee jataay bu mel nii ñu andi xasida goo xam ne sëñ bi daf ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ar-ra'iya tagg yu neex yoo xamante ni ji tey boo ko dégloo jàng ko rek da ngay xam ne léeg-léeg nga dégg nit muy wax sax naan ay Sëñ Tuubaa lu muy wut ci yonent bi Sëñ Tuubaa nangam Sëñ Tuubaa nii mais Sëñ Tuubaa fa mu teg yonent bi ak li mu ne yonent bi moo ko may boo ñu dégloo tey di nga xam ne dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa topp yonent bi moo ko taxoon a jóg ndax dafa wax ci xasi dëgg ne yakunu lil birri maa un taaba masrowo lakinnahu min xalijil bahri aqtaaru yakunu dana nekk lil biiri ñeel am teen maa un ndox la taaba teene masrowo am naa waayam lakinnahu waaye min xalijil bahri ci bëndub géej gi aqtaaru ay toq ndox doo nga lay doon nee na teen mën naa am ndox mu neex teen mën naa bari ndox ba ne teen bëgg bari ndox waaye bu ñuy tudd ab teen géej dafa niwut mën ngaa jël junniy teen duy ko ci géej te géej ga du yëngut yonent bi lay misaal ci digganteem ak maanaam gaay yàlla yi maanaam fu ñuy tudde nit ku baax rek nee na yonent bi daal waaye su fa nekkee ñoom ay ndongo yu ndaw la ñuy nekk ci kanam yonent bi dégg nga dañuy tuuti ba toll ni fépp suuf kon dégg nga ma fa ma ko classé daal ne atallu maa un wala kal wabli munzajiman wala tujaarit na da bil maay am taaru atallu tawub ceeb mooy tawub mësëy mu ne maa un ndox la de waaye wala kal wabli mu mel taw waa mun sajimante ak sot waaye wala tujaari di rawanteeg an na daa ndoxam lay bil maay ci ndox am taaru ndoxam taw mu ne asamaan si mën naa taw Cheikh Bamba asamaan si mën naa taw bu bari lool waaye xam nga ne taw bi wiccal mënta yem ak taw bi nga xamante ni ji bu soobee day sotti rek foo jaar mbedd yi fees ba ngay teggi jàmbaar ji lay misaal ba tey de yonent bi lay misaal ni mu mel
ak gaa yi baax yi nga xam ne kon mën nga ne gaa yi baax yi mën nga ne ab taw ceeb waaye yonent bi bu sottee nga xam ne tey moom moo leen féete kaw ñoom ñëpp waaye xam nga ne ab lay kenn du ko tëkkale ak ab taw boo toogee ci biti yàlla si di lay ndox mi di wicci wiccal da nga jekk ba yàgg nga gis ne xam ne ndox maa ngi mi ngi lay nga sentir ko jóg dugg ci biir waaye ab taw mënut a yema ko ndox ba léegi mënuñoo yam ñoom ñaar mu ne saaka mooy saakal malazul lazi arjoon najaata bihi dunya wa oxra fa layti xawlahu jaaru daane saaka mooy almalaasu mooy wéeruwaay wa bokkul ci course ba nee na yonent bi Sëñ Tuubaa nee na bokkul ci course ba kon déglu leen bu baax Sëñ Tuubaa nee na yonent bi bokkul ci course bi allazi bi nga xam ne arjoo dinaa yaakaar najaata mucc ga bii ñëw dunduwaa ci àdduna wa oxra ak ci àllaaxira fa layti ak a neexoon jaaroo ma di ab dëkk na ma xawlawoo ci wetu këram ga yaa ngi dégg nee na man yonent bi mooy sama sëriñ Sëñ Tuubaa nee na yonent bi mooy sama sëriñ moom laa yaakaar adduna moom laa yaakaar àllaaxira waaw daan nag ak a neexoon ma dem ci wetu këram ga dëkk fa saa yu ma xëyee di ko siyaare di dem ci këram ga di baagante dem ak dikk xam nga loolu nag bi mu koy wax jamono yi muy taarif xasida yii di raaya nga xam ne sahaadatul muridi fi am day xari mursalin la woon muy xasida yi nga xam ne daf ko dajale woon Touba booba yàgg na waaye dem na ba yàlla may ko dëkkaale googu mu doon wax dëkkaale ak moom yàlla dem na ba may ko moom Sëñ Tuubaa xat surtout bil muxtaari kër jaare ni dem naa ba mel ne ñaari dëkkaale yonent bi Abou Bakar ak Omar moo tax lu woo moom yonent bi allasi mooy nga xam ne yi xa gàllankoor def na gis mi sama yaram an siyaar bi wara suma koy siyaar lakin waaye lisaani sama làmmiñ zawaaru ab siyaara kon la loxoo ñeel yonent bi kal xal bi ndikki sama xol nee na damaa bëggoon a siyaara yonent bi waaye sallallahu alayhi wa sallam waaye damaa am ngant ci mënumaa dem siyaara ji yonent bi waaye sama xol ak sama làmmiñ du jug mukk ci di ko siyaare mooy lan tagg yi julli yi muy julli ci moom kon loolu tax mu ne sama xol ak sama làmmiñ am naa gàllankoor waaye du jug di ko siyaare waaye waxaat na lu gën a yéeme ca ikfin nii ndax nee na ajji bi xal bi taxabal mi nii xataan wala tamu zeyni wa kamil ni bi ma zana bëggoon na maa aj màkka waaye mënuma ko waaye yàlla def na ci sama xol aj naa màkka sama xol yàlla jéggal ma ci samay bàkkaar nga xam ne la mu doon sàkku ci aj màkka mënu ko yàlla defal na ko nag far mu aj màkka ci xolam yàlla jégal koy bàkkaaram waaye rasaxta nii ajja tayyan ca wala xadd karam naa ajja tayyan anta muxtadirun mahal jawaarin wasarin fii ko yàllaaw secret la lu yéeme la yàlla moo ma jël wala yàlla moo jël kaaba gi mu fekk sama ma siyaare gën gi mi def kon moom noonu la doon dundee ci gën gi mi def daan ne loo alayya war na ma li waj illaahi ngir jëmm yàlla day nu sanaa borom tagg mustaxsin tagg yu rafet ku la amin at mu nekk yow ma yuxtaaru bis ba dee fi tànn nee na damaa warloo man Sëñ Tuubaa at mu jot ma wa yonent bi xasida ba tey sahaadatul murid bi yàgg ba tey xasida yooyu dafa yàgg waaye dem na ba min di pile ko at mu jot damaa war bor bu ma amee yonent bi boo xam ne dama ko war a tagg at mu jot tagg yu rafet yoo xamante ni kenn mësu koo gis waaye dem na ba yàlla may ko tey at yooyu daf ko mujj manipuler ndax dafa wax ne salaatu sitta bi mat in sitta taati yi baata maati saay léegi nag amatul espace kon at la waxoon léegi nag amatul espace julli tagg ak roy moom loolu la fa séenee liggéeyee kon Cheikh Serif ñu bàyyi la rek nga dikk tuuti ci ngëneelu bis bi ak bis bi ku ko màggal lan la lay jural Sëñ Tuubaa ànd na ci lu bari ñu bàyyi la nga andi ko leeral mbokk yi ñu gën a waaj bis bi te xam ne lii mooy ngëneel ci bisub màggal guddik yonente bi alayhi salaatu wasalaam Cheikh Serif Bamba Kara. ok jërëjëf Serigne Sidi ci taaliqaat yu am solo yoo nga xam ne indi nga ko ci xasida googu moo di xasida ak raaya wax dëgg yàlla muy lu am solo lool ci képp koo xam ne bëgg ngaa xam dara ci yonente bi ak ni ñu koy royee ak nees koy toppee rek daanaka leeral nga ci lu bëri kon ñu dëgmal bisub gàmmu muy fukki fan ak ñaar ci weeru ñu nekk guddi gi nag dafa nekk guddi goo xam ne guddi gu am solo la xam ne sëriñ bi bàyyiwu ci dara buñ demee Jazbul Xuluub leeral na fa lu bëree bëri ci nan la ñu war a taxawee guddi gi ak képp koo xam ne màggal nga guddi gi liñ ci mën a amee ci ay njëriñ ak i tawfiq ba tax mu ne mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu tanzimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi sëriñ bi nee na guddi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gën a jamono sëriñ bi nee na guddi googu de guddi gu màgg la fa suñu borom bi guddi gu màgg la kon màggal ko dañuy war ndax guddi goo xam ne daa màgg fa suñu borom kon jaam ñi dañ ko war a màggal waaye itam nee na mubaarakun nee na guddi goo xam ne la guddi gu barkeel la kon guddi gi wax na dañu cee war di barkeelu képp ko màggal suñu borom barkeel la waaye itam nee na muxtaramun guddi gu ñu ormal la fa suñu borom bi subhanahu wa taala moo tax sëriñ bi ne tanzimuhu kon màggal ko nag yan xatimu dafay war nag ala zawi taqaddumi ji képp koo xam ne da ngaa jiite ak mbooloo moo tax sëriñ bi
ay teggin daf ko lamboo bi nga xamee ne Serigne Maam Mor Anta Sali mu fi nekk di way juram wootewul dara feeñalul dara ci jàng la yemoon ak jàngale ak taalif ay téere waaye keroog bi nga xamee ne way juram bu góor bi génn àdduna ay at yu néew lañ ko teg rek Serigne bi taxawal gàmmu ndax boobu moo jiite mbooloo mi moo tax mu ne kon tanzimuhu yan xatimu ala zawi taqaddumi ay at yu néew lañ ci teg ñaar wala ñetti at rek Serigne bi tàmbali gàmmu nag bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a wala ci àdduna bi ba fii suñu réew mi sax Serigne bi nga xam ne moo fi njëkk a gàmmu ndax ahiyatu mawlidin nabi asasi kon qaada li fawqal muna fii tasasi kon Serigne bi moom yàgg naa gàmmu ba muy gàmmu mu xalaat bi sax wax gàmmu ndax 1884 la Serigne bi wax na ci la njëkk a gàmmu kon loolu nekk loo xam ne lu yàgg la ba mu jiitee mbooloo mi rek dafa taxawal gàmmu di ko woote moo tax mu ne tanzimuhu yan xatimu ala zawi taqaddumi yëpp ko xam ne jiite nga mbooloo rek màggal guddi gi da lay war moo tax nag mu ne nan lañ koy màggalee Serigne bi ne tanzimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi izdiyadul minnati li muhlisin muazzimi ne nan lañ koy màggalee mu ne tanzimuhu nañ koy màggal waaye nag bis sunnati teg ko ci sunna ndax nee na loolu kat yaquduna dañuy wommat lil jannati jëmee ñu aljana waaye nag bi izdiyadul minnati maanaam ci màggal ko teg ko ci sunna ci la may di dolli koo waaye kan lay dolli koo nag li muhlisin muazzimi ñeel nga xam ne màggal na ko te sellal ko te mooy nga xam ne ko màggal teg ko ci sunna kon màggal gi am na waaye nan lañ ko war defee Serigne nañ koy màggal teg ko ci sunna teg ko ci sunna nag mooy li nga xam ne moo ñuy wommat ba jëmee ñu àjjana insha Allah ba tey Serigne bi nee nag fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu gada fahtariman wa azzimi nee na képp koo xam ne màggal nga guddi gi nga xam ne mooy guddik yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy baabil huda jub bu doon néeg jub Serigne bi nee na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu ba kon faaw nga tàbbi ci buntu bi ngir mën a am jub kon yenente bi mooy baabil huda mooy buntu njub Serigne bi nee na képp koo xam ne màggal nga guddik judi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy baabil huda mooy buntu njub Serigne bi nee na fala yuhasabu gada bu ëllëgee yawmal xiyaam ba suñu mor dajalee jaam ñëpp di leen xisaab kuñ ko def doo mucc xisaab mooy ñuy natt say mbir benn par benn def nga lii jaar nga fii jëlee nga fii di la topp benn par benn ku ko yàlla def doo mucc waaye Serigne nee na boo màggalee guddi gi ni nga ko war a màggalee falaa yuhaasabu gada bu ëllëgee kenn dul xisaab duñ xisaab comme mu ne kon faxtari man na nga ko wormaal waxas dimi te nga màggal ko guddi goo xam ne boo ko màggalee bu ëllëgee suñu moom du la xisaab kon guddi googu mat naa màggal lool def ko ci sunna nag def ko ni nga ko war a defee ba tey Serigne bi nee na fa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahami Serigne bi nee na képp koo xam ne màggal nga guddig judi yéen sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xayril baraya mbindeef yëpp moo ci gën ahmada turam di ahmad Serigne bi nee na faka shahidin mel nga ni koo xam ne da ngaa shahid da ngaa shahid mooy koo xam ne dafa dee ci xare ku dee ci xare shahid nga waaye fa nga ko defee nag shahida badrin nee na fekk nga xare badar xare ca faatu ca nga xam ne yéen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xam ne teewoon nañ Badar mënuñoo def naqar yàlla suñu borom subhanahu wa taala xare Badar dégg nañ ci borom xam-xam ñu ne fas ya nga xam ne ñoo teewoon ci xare ba sax seen puuri di gémme ñi bu ñu ko jëloon teg ko ci balance jël jëfi wàlli teg ko ci balance puuri di fas yooyee mooy wat jëfi wàlli Serigne bi nag nee na boo màggalee guddi gàmm mu mel nga ni ku teewee xare Badar waaye moo ca da nga caa faatu te koo xam ne faatu nga ci yoonu yàlla suñu borom nee na nit ñi mën nañoo jàpp ne da ngaa faatu waaye yow faatu woo yaa nga fa suñu borom mu lay xéwal wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaquna kon Serigne bi nee na boo màggalee guddi judi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel nga xam ne teewee nga xare Badar jàppale nga Yonent bi waaye itam faatu nga ca xare ba bi xayri waxami ci lu dul njuumte nag waaw bi xayri waxami kon guddi gi nekk na guddi gi am solo ba tey itam Serigne bi nee na fa kullu man anfaqa fii ma mawlidihi almusharrafi ma lan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu ka man xadar yawma xunenin wa sadar wa yawma badrin wa nasar xayran waral mufahim nee na guddi gàmm nga dépense sa alal yëkkati sa alal def ko ci Serigne bi nee na doonte ab dërëm la sax nga jël ko def ko ci waaye nag ma lan bi xayri sarafi la wax nee na dépensement boo xam ne ànd ak yàq ndax yàq moom yëpp xam nañ ko mooy def fa warta def rek yàq la waaye nag bu fekkee ñiy jàng nga leen teral togg ay benn jox jaam ñi Serigne bi nee na doonte dafa toll ni ab dërëm Serigne bi nee na fa innahu ka man xadar yawma xunaynin wa sadar nee na mel nga ni koo xam ne da ngaa fekk xare xunaynin ak li ñuy tar waaye nga muñ ko waaye itam yem moo ca de nee na wa yawma badrin mel ni nga ni ku teewe xare badar wa nasara te nga dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo di xayri wara moo gën ci mbindeef yi kon guddi gi bëri na ay ngëneel Serigne wax na ci ba tey nee na fa man yu'azzim mawlida képp koo xam ne màggal nga guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobee nga xam ne
nabiyuna baabil huda daf ko baamuwaat mooy ki nga xam ne mooy buntu jub sëriñ bi nee na fala yuxaasabu gada duñ la xisaab ëllëg inda al xisaabi mufhimi te xisaab bu tar nga xam ne si moo doon ko xisaab jaam yi kon guddi gi boo ko màggalee bu ëllëgee kenn du la xisaab ba tey sëriñ bi nee na fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muazziman mubashira bi shukkarin aw lahamin fa innahu qad zafira bima yudimu lbushara wala yulaqi darara yawma ijtinaawil umami sëriñ bi wax ne lam solo nee na képp koo xam ne teewe nga guddi gàmmu waaw yemoo de teewe nga berndeel ci la nga berndeel jaam ñi bi sukkarin ci lu sax suukar moo xam naa ni sedd yi la aw la xam ne moo xam wala ndawal jàpp la ndawal la nga jël ko jox ko ñi nga xam ne ñoo teewe guddi bi ko màggal sëriñ bi nee na fa innahu qad zafira kooku def loolu de tuufu na bi maa ci la nga xam ne yu diimu dana saxal al bushara mbég te nag wala yulaaqi dajeeg ci adduna moo xam ci àlaxira dara lan lor yow majti naamil omami ci bis bi nga xam ne suñu moo dana dajale jaam ñi dina atte kon sëriñ bi li mu wax ci guddi gàmm ko màggal li nga ci mën a am bëri na waaye sëriñ si di xam naa dañ lay delloo kàddu gi nga doxalaat ba ci kanam bu ko defee ñu dellu si wéyal li nga xam ne sëriñ bi wax na ko ca mu yu bëri lool nga xam ne mu ngi mel ni nga dem ci géej gi rek tànk ci pot du ko wàññi dara sëriñ si di incha allah barakallahu fiika Cheikh Bamba Kara lii jar na màggal guddi gàmm de waaw jëpp na ko xasaab sëñ bi lu doy waar la de doy waar moom xisaab sunu classe gii dañoo taqrib kon nañu farlu ci màggal guddi gàmm te teg ko ci sunna te teg ko ci sunna waaw te dépassé sunu alal ci lu yàq comme ni nga ko waxee xare Badar kat wax dëgg yàlla Sëñ Tuubaa sax ba mu ñëwee sàkk woon ko ca boroomam ngir bokk ca gaaya dañ ne ko du faat na de waaw léegi darajey yonent bi laa lay wax ci màggal guddi gàmmu yonent bi nga bokk ca waa Badar wax nga ko wala tahsabanna llaziina qutilu fi saabilillahi amwaata bal ahyaa'un 'inda rabbihim yarzuquun gaa yi doon nekkoon ci toolub yàlla di bàyyi ba faatu bu leen jàpp ñu faatu ña nga ca yàlla di dund ku dàq gi doon dund bi nekkee ci àdduna yaa ngi dégg nga ne sa puuñ gi nga xam ne gaa yi demoon Badar seen puuriti gémmi ñi fas ya boo ko peese gi fi wàllu kaamil mu wat ko xoola puuriti gémmi ñi fas waaw Badar lan la woon wàlliw la wax de wàlliw jëfi wàlliw kaamil waaw wàlliw moom kenn xamul lu mu waaw may suñu borom la léegi yow nga wax ne tey ku képp ku màggal da nga am loolee kon nag mbokk yi nañu góorgóorlu bu baax ci màggal guddik yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye dañuy dellusiwaat ci raay yi rek andiwaat ci beneen bunt ndax sëriñ bi wax ne huwa najibu lazi fii wasfi xilxatihi wa xulqi qiila asjaun wa asxaaru wala huwa mooy yonent bi an najibu mooy tànneef la allazi ba nga xam ne fii wasfi xilxatihi ci melal bindam ba wa xulqi ak melal jikkoom ja xiilat waxees na asjaun ci ay sàccu wa asxaarun ak i way Sëñ Tuubaa nee na gaa yi yàlla yi ndaanaan yépp ne nañ tagg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii way nañ ko ay téere yu rëy la ñu way yonent bi de ñii bëgg daraja ñii ragal sawar ñii di ko way ñii way nañ ko di melal bindam ba nam ko waxee ca muqaddimaat am daa wala jës bu walam yakun multahama walam yakun mulkasama bal faaxa kulla man min muntamin la aadami kaana yatoolu kulla man masaahu fi kulli zaman na ma ko toppe ba da ngay mel ni tey yonent bi muy gën a àdduna sa kanam la mel ni da ngaa jàkkaarloo jëmm ji nekkul ku góor xilax nekkul ku roy ba ne fëtëx waaye nekkul ku xeesaay bu jaxasoog ñu waaye xeesaay ba daa jaxasoog xong loo bari daraja àndal ak yonent bi di dox moo lay sut ay reetaanam kenn xamul nu mu mel taar ba kenn mësu koo gis nee na gaa yooyu yëpp tagg na yonent bi ñii way nañ ko ci sàccu xam nga sàccu moo fi jiitu way sàccu mooy wesar ñooñu way nañ yonent bi ci wesar sàccu mooy ay baat yoo xam ne dañuy tolloo daanu comme boo jàng alxuraan tey day mel ni luy sàccu mais du sàccu boo doon jàng de isa samsu kuwi rat isa nujoomu kada rat gis nga ñoo tolloo waaye alxuraan moo gën a féete kaw sàccu ñii ne way nañ ko ñii way nañ ko ci sàccu ñii way ko ci sihru ku ci mel Sëñ Tuubaa sihru la ko way mu ne ñoom ñëpp way na yonent bi waaye walam yeji dikkewul min zawil iflaaxi tukkee ci borom pépp ya mooy gaa yi xarej ya gaa yi tàng yi te xarañ wal bulaxaa ak gaa yi nga xam dañu mën a wax Sëñ Tuubaa neen bi sàcc ci sàcc yooyee wax sihri ak seen way yooyee mii maa ci la nga xam ne ansa laq na mi saara fukkeel ba nee na al bulaxaa al fusaxaa as suxaraa ñoom ñëpp tagg nañ yonent bi tagg nañ yonent bi alayhi salaam tagg yu neex a neex la ñu way yonent bi waaye mi ngi mel ni seen way yooyee tey yonent bi maanaam bu doon 100 la 10e ba sax andiwuñ ko ñoom ci tagg yonent bi waaw Sëñ Tuubaa de ahlul fasaxati turran bi sana madahu walaysa yudruk bil akwa bi tayyaaru nee na ahlul fasaxati mbooleem waa ahlul fasaxa lay wax
ahlu salaam mooy gaa booy borom laa miñ seddi te leer Sëñ Tuubaa ne turan ñoom ñëpp madahoo tagg nañ yonent bi bi sanaa ci ay tagg waaye walay sa yudrok diisul jot bi ak waa bi ci ay kopp tayyaaru du si géej nee na gaa yi set làmmiñ te mën a wax te aay lool nee na ñoom ñëpp tagg nañ yonent bi waaye mi ngi mel ni seen tagg yooyee da ngaa dem ci géej ga rek wut sab kopp rek ne da ngay tàng géej da ngay xëy faatu rek waaye da ngay mel ni da ngay sonn waaye géej gi kenn mënu koo jeexal ay jàmbaar lañ dañoo mën a way waaye yonent bi moo neexutum kenn du ko mën a jeexal Sëñ Tuubaa daal ne ñooña nag champion yooyu doon tagg yonent bi kaay ma limal la ci ñett ñoo xam ne ñoo jëloon pie ci tagg yonent bi mu ne ñu ne ko kan mu ne Kaxbun wa Ahsaanun wal Busayri xat barahu wa kulluhum siiruhu nuuru wa asraaru mu ne Kaxbun am na ku ñuy wax Kaxab wa Ahsaan ak ku ñuy wax Ahsaan wal Busayri am na tàggkat bu ñuy wax Busayri xat barahu ñoom ñëpp raw nañ ci ay tàgg waaye wa kulluhum ci ñëpp ñiimalim siiruhu seen wayya noorul leer la wa asraarun ak i mbóot nee na ñii ma lim ku mu ci ñoom ñett ñii ñoo féete woon ci kaw ci tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ñoo féete woon kaw ci tagg waaye ku mu ci ñoom way yim way yonent bi neex na neex goo xam ne ay leer la ak i mbóot la fees dell tagg yooyee ku mu ci ñoom waaye sunu waa ji dégg nga li mu wax sunu waa ji nee na waaye ñooñu man jéggi naa leen kenn mus ta gis lu mel noonu nee na ñoom Kahab Azan jéggi naa leen ñu ne ko foo ne mu ne mulkul ali baaxil xadim jaxal na ni asnal xadim yàlla def na ma maanaam ñiy tagg yonent bi alayhi salaam man Sëñ Tuubaa maa ci féete kaw jaxal na ni asnal xadim waaw man yàlla def na ma maa féete kaw ci ñiy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw daan ne wax ne wa fii maddihi am na fu mu lima seen dur sax raditu anil baaxi an xayr rabbim wa fii maddihi jaawasu kaxban wax saana romb naa Kaab Ahsaan ibn Saabit ci tagg yonent bi te ñoom ñoo jiitu woon ñoo jëloon pay waaye man Sëñ Tuubaa li may mën a tagg yonent bi ba jël pay waaye tax na man dem naa ba yàlla def na man amatuma lu ma wax sax moom Sëñ Tuubaa nee na amatuma lu ma wax sama làmmiñ amatul sama xol gërëm na sama daa jeex na sama xalima jeex na man sax mënatumaa tagg yonent bi jeexal naa tàkk sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko foo ko bind mu ne xaarami daadi aarafu aadi amad yaadi libu dalaali sama xalima sama daa jeex na ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi na ko kon yow Sëñ Tuubaa comme ne nga yonent bi kenn mënu koo jeexal gaa yi tagg nañ ñëw nga yaa féete kaw tagg nga bu son nu ñuy def ak moom mu ne xanaa ñu wax ñu def le alquran wax rek fa mablagu ilmi fihi annahu basarun wa annahu duunahu aqlu afkaar alquran dafa tagg yonent bi ne qul innama ana basarun mislukum wa yuha ilayya waaw yonent bi luñ niroog moom mooy mbindeef la woon ñuy mbindeef rek waaye lu dul loolu wute nañ koog yonent bi waaye nag yuha ilayya yàlla da koy dëy loo xam ne xamuñu ko Sëñ Tuubaa andiwaat ko ci raayee ne fa mablagul ilmi gën gaa gudd la ca lañ mën a xam fii ci yonent bi annahu naka moom basarun mbindeef la woon rek wa annahu naka moom yonent bi duunoo yeesu leen xaqulun xel wa afkaarun ak i xalaat waaw kon li ñu mën a attee yonent bi mooy mbindeef la ñuy mbindeef rek waaye yàlla def na ci moom loo xam ne ñun ñi fi nekkoon defu ko ci kenn Cheikh Chérif Babacar kon ñu andi ñu ñëw nga andiwaat beneen tuuti ci yeggale ngëneelu gàmm gi incha allah ñu daal di tëj incha allah ba beneen émission. waaw kay jërëjëf sëñ Sidi ba tey li nga indiwaat ci raaya rek ñu am solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko waxee rek tagg yi moom da ngay tagg ba sonn rek bàyyi. waaye mënoo koo jeexal moom mooy ki nga xam ne maanaam la Seydina Aïcha waxoon rek bañ ko laajee yéen de moom jikkoom mooy la mu ne kaana xuluquhul Qur'an. kaana xuluquhul Qur'an. jikkoom daal mooy alquran kon bàyyiwul dara. borom nee na ko innaka la ala xuluqin asiim. jikkooy tedd yi yëpp mu ngi daje ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon moom mooy ki nga xam ne daal moom la ñu yàlla royloo bu ñu ko royee rek daal di jub. mooy nga xam ne itam bu fekkee bëgg nañu yàlla sopp nañ ko topp. qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah da ko wax sahaaba yi fekkee da ngeen bëgg suñu borom sopp leen ñu ne ko ñu def mu ne kon na ngeen ma topp fattabi'uni bu ko defee rek yuhbibkumullah suñu borom sopp leen kon màggal guddee ngi day bokk ba day topp ko ak tam bëgg suñu borom sopp ñu ba tax sëriñ bi ba tey muy lim rek ne fa man taxa man hayya li man lahu qad qaraa mubajjilan fa qabaa xayraati ahbil himami nee na képp koo xam ne lele nga ci guddi gàmm lele nga ci ñi nga xam ne ñu ngi jàng mawlid ñi kuréel ñii di durus ñii di nangam nga ñëw yëkkati berndeel jox leen sëriñ bi nee na ngir màggal mu bajjilan ngir màggal rek fa xaba a sëriñ bi nee na màng nga xayraati ahlil himami mboolem yiw yi gaa yi farlu woon tey jëf nee na sëriñ bi nee na màng nga ñoom seen mboolem yiw yi ci lan da ngaa berndeel ñii màggal guddi gi rek màggal guddi gi ci yëkkati sa alal wala jëkkati ay bernde jox ko ñu koy taxawee lu am solo la
ba tey sëriñ bi nee na wa man ala shay'in qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sa yara num wahu bil fadghami nee na képp koo xam ne jàng nga ci xasida yi nga xam ne si wax na nañ ko jàng ci guddi gi moo xam jës bu mooy muqaddimat nii ya nga jàng ko ci sa leen loo xam ne da ngaa bëgg mu barkeel tabarukan la wax tabarukan jàng ko ngir barkeelu da ngaa rab place da ngaa yor nangam bëgg mu barkeel nga jàng ci xasida yooyu benn ngir barkeeloo ko ci loola sëriñ bi nee na fa sa yara da nga gis kat nu mu waxu yokkuteem bil fadgham mi ci ay may kon guddi gi guddi gu am solo la xasida yooyu boo jàng ngir barkeelu ci loo bëgg mu barkeel rek da nga gis ne day dooleeku ba fawqa sa njortu yow kon sëriñ bi wax na loolu ba tey nee na wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari fa shurbi mutahhari yakku fu kaydal murqami comme moom li ngay gis bu gars yi tiimee kuréel gi di jàng teg paan mu def ndox ndox moomu képp koo xam ne naan nga ca dana fekk mboolem loo xam ne loraange la bu doon ak ci yow ndox moomu rek nga naan ci ngir barkeelu da koy fekk ba tey nag sëriñ bi nee na yunawwirul qalba sharab min zalika al ma bil mujab wal qalba yuhyi duna aab wa an shaqaa'in yahtami nee na naan googu ngay naan ca ndox mooma dafay leeral sa xol dafay laabal sa xol te xol ba dafay dund itam te du faatu mukk ngir naan nga xam ne naan nga ci rek moo tax sëriñ bi daal bi mu waxee wax a wax ba bëgg a tëj bëgg a daan def na daal ihyaa'u mawlid bashir yaxmil iyaala wa duyur fihi shifaa'un li sudur li kulli haadin yantami nee na daal ihyaa'u mawlid bashir dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy al bashir mooy nga xam ne mooy bégalee sëriñ nee na yaxmil iyaala wa duyur mooy li nga xam ne mooy dundal kër ya mooy dundal njaboot ya te itam fihi shifaa'un li sudur ci màggal guddi gi ci la xol yi di saafarawoo ci la dënn yi di saafaroo ci lépp di leeree li kulli hëjin ñi képp koo xam ne da ngay jubal yéen tamit boo xam ne askanoona ci suñu maam Adama kon daal guddi gaa ngi noonu lamboona ak yi ngëneel lamboona ak yi xar baax yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te ñu weesu ko te xam ne daal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga ko waxee ngëneel daal lépp mu ngi taxañu lépp mu ngi tënku dëxañu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak guddee gi nga xam ne moo la ñuy waaj mooy guddi gàmmu ci lépp loo xam ne bëgg nga mu barkeel boo ko di sàkkoo su moo dana ko barkeel yow mi am xol bu tilim bëgg mu laab boo ko sàkkoo jublu su moo dana ko laabal lépp kon mu ngi najee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah barakallahu fiika tey moom sunu émission bi ala daw mi na tabaarkàlla li nga andi ci Yonent bi am na solo lool mbokk yi nag émission yi jeexut waaw ba tey nii la ñuy ànd ak yéen ba bisu gàmm ba rek insha allahu rabbi ndax xam ngeen ne nag waxtaane Yonent bi ba pare waxtaane saxaaba yi day mel ni ah Sëriñ Tuubaa wax na ko de boo taggee Yonent bi te tëggoo saxaaba ya day mel ni waaw te nag la ziyam al xulafa asidiqu ma omarin usmaanahu wa ali nimal abraaru ñëpp a baax waaye ñooñu ay tànneef la kon nag suñu yeneen jotaay danañ dikkaat kon ne suñu xasida raay ya sëriñ dina kon ne insha allah rabbi ci xarbaax yi waaw ñu gën a yaatal bu baax a baax rek waxtaane tayit saxaaba yi dugg ci saxaaba yi waaw jeex na waaw kay bu ma ne kon ne buñ ci amee ñeent yi baax na buñ ko amul ñu kon ne tamit rek waaye insha allah rabbi faaw ñu dugal leen ci jotaay bi ndax dañoo bëgg kat tàgg yu mat sëkk waxtaan yu mat sëkk kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm sunu caméraman Abdoul Hakim Mbuub di ko ñaanal tawfiq ak taysir ngeen ñaanal ko oyof loxo bu oyof lool wax dëgg yàlla ndax waxtu wu nekk ñun nii rek la ñuy def solo rek ñëw toog di wax rek bundu pare moom moo ciy fanaan du nelaw guddi waaye nag xamal ne nag ki ngay liggéeyal kooka amata liggéeyal de ndax wax di xawaari jël li si na daamoo fii xidmati wa ablum maadaamo Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal de te Sëriñ Tuubaa kenn du ko liggéeyal du des ginnaaw waaw liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyal Yonent bi liggéeyal Yonent bi mooy liggéeyal yàlla subhaanahu wa taala waaw bu la Sëriñ Tuubaa gërëmee yàlla gërëm na la Yonent bi gërëm na la ci ko xam yàlla waaw kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax mbokki auditeurs yi na ngeen di partager tey aimer da ngeen topp seen bii di Fàttali TV insha allahu rabbi lépp lu xew rek lu ñu war a waxtaane ci diine rek insha allah danañ ànd ak sunu mbokk sunu xarit Cheikh Serif Bamba Kara kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu